Sidi Abubakar daan nga xalifa yaay Daba Njaay Malikiya Mbay lañu àndal daan nga seede leen loolo Sidi Abubakar daan nga seede leen loolo waay waay dégg waay Baay Laak Maaliki mulki mooy li fi jaam seede leen loolo Sidi Abubakar daan nga seede leen loolo xutbul xaafi xëy na baytaan xutbul xaafi xëy na baytaan xutbul xaafi xëy na baytaan xutbul xaafi xëy na ana ñi bëgg sëñ Babacar xutbul xaafi xëy na baynal mashriqi wal maghribi mbay ali furase penko ki sow mbay siina ki saalo yónnee nanu ndaw ne Kajoor Baabawa yónnee nanu ndaw ne jëlal sa yoon kilili kala ku dem ba daan sancankaana ku dem ba daan kilili kala ku dem ba daan yónnee nanu ndaw ne gandel nge diine ji daanati gandel nge diine ji daanati nga kindar ndar la daanati nga kindar ndar la daanati rabbi kindar ndar la daanati Sindar dar la daanati magal Ababakar la daanati ngolo Sindar dar la daanati ngandel nge diine daanati yóbbaale ma yóbbaale ma yóbbaale ma sama yóbbaale wul duma mën a dem góor gi dar ndar la daanati siyaari leen daanati siyaari leen siyaari leen siyaari leen na ngeen dem siyaar général góor gi dar ndar la daanati nga Alaaji Mbay donde ne